محمد رسول الله لا اله الا بن بايفا صبر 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 لولا ورال دونال كلام بون بسم الله بركه مام بيدو السلام عليكم دوك طالبي باي فاري كون باك مسا مام مالا دي بريزانت سي دي بيغا خامني دانكو نوبنا سامدي اك جام لاي генو ci wo bokk tal web gaay japp seen ko lepp jël konta yi nga xamni mo lañ koy amé bo wote ci numéro bi 77 351 23 47 di ko am ma nga ñew fi koy nga xamni moy muñ ar bokku la konta gi nekk di ko koy amé c'est dégg nak ñu koy wéci ko ñent témèr bu gëna bokk tal web japp ci ak mom sérabal. Let's see.